moo tax ba yàlla bindagul dara defagul dara amalagul dara lu mu tuddoon gaañu wi leen ma waay boo bindagul dara amalagul dara defaragul dara taxawul ci dara am na kenn def dara la fi shay'in wala min shay'in wala qa'iman bi shay'in wala ala shay'in dama ni booba yàlla dana tudd gaa ji ma dema moo ko waxal boppam innani ana allahu inni naka man ana man allahu may allahu may yàlla moo tax tur yàlla yépp moo ci gën a garaaw ismul jalaala la boo xam ne alamun ala daati al aliyati al wajibati al wujudi al mustahiqati bi jami al mahamidi lépp luy cant ci jëmm yàlla ak lu ci gëm ak lu mënta xew ca loola baatub allahu moo la ca gën a siiw wa ashhadu asmaai taala waxat xabat allahu taala sax alayhi alsuna fa lam yatasamma bi ahad qaal taala fa hal taalamu lahu samiya nee na baatub allahu yàlla nee na ngëb naa ca képp kuy woote bew wala nga dib yéeféer wala loo mënti doon sag caacee yépp loolu da nga ko woote ba mu def baatub allahu mu nu xoolal firawna huwa lismu alladi sama bil haq subhanahu wa nafsahu baatub allahu yàllaa ko tudde boppam wa manaa nag an tusamma bihi yàlla tere na ku tuddati baatu allah ku dul moom wa sarafa dawaa'i xalq min kulli jabbaari anid wa shaytaani marid an yatasamma bi sirran wa alaaniya fa hada sax firawnu taagiyatu laanahu allahu maa utuwihi wa jabarutihi xaaliqati misra ana rabbukum al-a'la wa qaala aydan maa lakum min ilaahin ghayri firawna li muy saay-saay li muy dëjëru yëpp li mu mën a rëy yëpp maa lakum la wax min ilaahin ghayri dafa jeg ana man rabbukum al-a'la maay seen buur bu màgg ba waxaat feneen ni maa lakum déedéet ñeel leen min ilaahin ci buur xayri ku dul man yàlla nee na fa axadahu llahu nag yàlla jotal ko nakaala laaxirati métti wax ji mujj ja waluulee ak métti wax ji jëkk ja waaye waxul ana allahu de ana allahu waxu ko kenn ma su tuddee doomam allah waaw waxad waradat anna imra'atan sammat waladaha allah fa naza alayha naar faxtaraqathu benn si na su saay-saay moo mas a am doom ni allah yàlla wàcca safara lakk ko moo tax tur yooyu yëpp allahu ci gën a foor mu ni allahu itam huwa awwalu mafrudin ala almukallafi fi daari dunya ida xadafat al arham min dulmati al-ahshaa'i ila si'ati ruuhi dunya talaqadu qawaabil wa salahu allahu akbar allahu mooy premier farata boo xam ni mukallaf bu juddoo bu matoo ba ni dir ni wee waaye doo ñëpp dana allahu akbar allahu akbar moom lañ ko jëkk a tuddal wa axiru xitaani faraaqidu ne laa ilaha illa allah moo tax mu ni fi daa xaala abdu laa ilaha illa allah ala hada tarbiya kaan lisaanu aalam wa naib alxaq fi nuqi fa yadkuru alaalamu walxaqu yadkuruhu doomu aadama bu ne laa ilaha illa allah laa ilaha illa laa laa nafiyun illaa manfiyun illa muujabun ijaabun laa muujab laa ilaha illa laa mu ñeenti baat laa nafiyu ilaha manfiyu illa ijaab allah di muujab laa ilaha illa laa nee na walidaa nag saara tarbiya kulli shay'in laa ilaha illa allah comme ñeenti baat la moo tax loo gis mu cosaan ñeenti affaire la moo tax sama bàyyi feelu ni allahu akbaru wa azza jalla subhaana man jalaaluhu tajalla allahu akbaru allahu yàlla ak waa ji màgg la wa azza not na doo ko fi di tedd wa azza ka mu not allahu yàlla akbaru aji màgg la wa azza ka mu not subhaana man jalaaluhu tajalla afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allah Muhammad nee na lépp lu may tudd man Muhammad
ak yoon ci ma jiitu yëpp mooy baatub laa ilaaha illallah moo tax fi hadi kalimati foo eg laysa fi xayriha baatub allahu moo tax mu am njëriñ loo xam ne kenn amu ko ndax fa inna kulla kalimatin ida uxqitat minha xarfun yaxtalu maana bi xilaafi hadi baat bu mu mën ci doon boo ca nagee araf wax day yàqu ba mu des baatub allahu di nga sama kàddu mboolem turu yàlla yi ak lu dul turu yàlla bépp tur araf boo ca dëggee la ca des yàqu ba mu des baatub allahu ma dema fa innaka ida xadafta lalifa yasiru lillah baatub allah boo dëggee lif gu dogga lillahi fay des ku ko moom du yàlla qaala allahu taala lillahi aji seex la ñeel yàlla maa lépp loo xam ni fi samawaati min ca asamaan yi juróom-ñaar wa maa lépp loo xam ni fay dimi si juróom-ñaar xalqan wa mulkan wa abidan yàqu naa baat ba yàqu naa wen xadata luula allahu nga asa bu njëkk ba yabqa lahu qaala allahu taala lahu mulku samawaati wal ard lahu ñeel na ko moom yàlla mulku samawaati nguuru ko asamaan juróom-ñaar woo dem suuf juróom-ñaar wen xadafta laama saaniyata allahu nga dagg laamu ñaareel ga yabqa haaw haa gaa des kon nag mooy huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum lu ca yàqu allahu akbar wa azza jalla subhana man jalaaluhu tajalla allahu akbar wa azza jalla subhana man jalaaluhu tajalla الله أكبر وعز جلا سبحان من جلاله تجلى الله أكبر وعز جلا سبحان من جلاله تجلى عملي ما لم أطيق بشكر ربي والمجملة من فكري أحمد حمدا يبلغ على إخواني الواسعها أحمد حمدا يبلغ على رضوان الواسعها قد أملا لا زلت في الساعات والأوقات أدعوه للحاجات والعلات هو يجيب عبده المسكين حتى والتخين تمكينا ولا من علم أعطى لمن حكيم يا صادق يا حي حكيم يا حي ويا حليم حكيم يا حي ويا حليم كبير يا صادق يا رحيم قدير يا خبير يا بصير مثل يا عدل ويا نفير الله أكبر وعز جل سبحان من جلاله تجلى لا إله إلا الله